الحمد لله رب العالمين الحمد لله خالق الكل ويعلم ما في كلية الكل اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما وغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المعذر والتعطف بنظرة تأتي لنا بالظفر mbokki julli ñi mbokki taalibe yi ñu ngi leen ziyaare bu baax a baax gannaaw bañ sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di nuyoo ku nekk turam ak jëmmam di wàcc ku nekk wàcc waayam comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee si hadis ne ansiru naasa manasilahum tey nag ñu war a ñëw ak yéen suñu juróom-ñaareelu darsu bi ci téere bi nga xamante ni borom moom mi ngi ko tuddee woon alkawaakibu durriya fi madhi xayril bariya muy téere boo xamante ni borom moom mi ngi ci tàgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل خير منفس فاخ نبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم وكلهم من رسول الله ملتمس خرفا من البحر أو رسفا من الديم واقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم وهو الذي تم معناه وصورته ثم صفاه عبيبا بارئ النسم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه خير منقسم دع ما ادعى النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عزم من دعا أوتنا من يونت عليه الصلاة والسلام إلى الله جمس يالله فالمستمسكون ويجابه به يونت عليه الصلاة والسلام مستمسكون ويجابلن bi xablin ci buum boo xamante ni xayra munfasimin du rawanci ko sax waxuma laa muy dàgg mu ne ñi nga xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom ootee dañoo jàpp ci ooteem bi maanaam mooy ñi nga xamante ni ñi ngi jàpp ci buum boo xamante ni du rawanci ko sax waxuma laa muy jéem a dàgg ndax buum lu ci ëpp balaa muy dàgg rek foo mu rawanci ko rek ba pare soog mën a dàgg maanaam lu mu bëgg wax daal mooy képp ku jàpp ci sunu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàpp nga ci lu dëgër a dëgër loo xamante ni du sax loo xamante ni luy jéem a jàdd yoon la ndax bépp fi'il boo xamante ni maf'ul dafa nekk jamoo maanaam jërul ñi andi maf'ulun bihi ndax wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas mooy ki nga xamante ni moo oo ñëpp jëme leen ci yàlla ndax wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa'u ila siratin mustaqim ndax wallahu yad'u ila daari salaam foofu ñëpp la oo jëmee ci yàlla moo tax foofu soxluwut maf'ulun bihi amma nag wa yahdi man yashaa'u ila siratin mustaqim boo xoolee man goog mooy maf'ulun bihi foofu day soxla maf'ulun bihi ndax ñi nga xamante ni ñoom la yonent bi gindi nekkul ñëpp am na ñu gindi am na ñu jëmee ci yàlla ñu gindeeku am na ñoo xamante ni nangu ñu gindeeku jëm ci yàlla moo tax mu ne maf'ulun bihi bépp fi'il boo xamante ni mbooloo maf'ulun bihi mbooloo la kon bu baax du soxla dégg nga maf'ulun bihi bu fekkee nag maf'ulun bihi bi jëmut ci ñëpp bu baax kon day andi maf'ulun bihi bi moo tax nga ne wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa'u ila siratin mustaqim mu ne daa oote na moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ilallahi jëm ci yàlla fal mustamsikuuna waaye jàpp yi bihi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mustamsikuuna waaye jàpp leen bi xablin ci buum bu nga xamante ne xayru munfasimin du rawanci ku sax mu laa muy dagg mu ne faaqa kawe na mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam annabi yi na yonent yëpp fii xalqin ci bind wa fii xuluqin ak si jikko walam yu daanuuhu duñ ko jege fii ilmin ci xam-xam wala karamin du caage nag tedd nga mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent yëpp moom moo leen gën a kawe ci bind moo leen gën a kawe ba tey tamit ci jikko ndax wa innaka la ala xuluqin azim moo tax ba tey amul benn yonentu bu koy jege ci xam-xam ba tey tamit amul kenn ku koy jege ci yonent yi ci tedd nga waaye nag lii buñ ko waxee bu mu tax nga yaakaar ne maanaam lii fekk joxuñ la maanaam dalil rek bu mu tax nga ne doo ko mën a gëm ndax walaysa yasihu fil afhami shay'un
isaxtaaja annahaaru ila dalil bu fekkee ne nit ki moom bëccëg gi bu génnee boo ko waxee ne ko lii bëccëg la du ko gëm te mi ngi jàkkaaroog leer gi kon kooku de moom amul lenn luñ ko mën a wax ba mu gëm ko ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam kawe bi mu kawe yoon yonent yi fekkee ne fekk leerul na ko doo ko gëm rek kon yow baala caañi ne yow sa gëm gi dégg nga de yëggut fenn moo tax nga ne faaxa kawe na annabi na yonent yi fii xalqin ci bind fii xuluqin ak si jikko lam yu daanuhu duñ ko jege fii ilmin ci xam-xam wala karamin lu caage nag tedd nga wa kulluhum nag yonentu yëpp multamisun aji sàkku leen min rasulillahi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam xarfan tànq min al baharin ci géej aw rasfam wala ñeerit min al diyamin ci tawab waame mu ne yonent yëpp maanaam lépp luñ am bépp may guñ am rek ñu ngi ko sàkkoo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam te yonent bi nag yonent yi luñ bëri képp koo xamante ni am na may rek moom moo ko jox te moom mayam gi dara wàññeekoo ci moom mi ngi mel ni rek comme nga dem si géej gi tànk ci benn bidon ndox kon bidon képp ku la gis dana xam ne am nga tànqee nga si géej gi ndox de ga mais géej gi moom niru sax loo xamante ni am na lu wàññeekoo ci moom wala yàlla ji taw bu rëy taw bu mag nga dem si ndox ma tànk ci tuuti dem sa kër yóbbu tëréwul ndox moom amul leen li ci manqué maanaam lu mu ko wax yonent alayhi salaatu wasalaam da mayam yonent yëpp del leen ci moom ba doyal te réewut moom mayam gi moom ba léegi nii lu mu tolloon ba léegi noonu la toll sallallahu alayhi wa sallam dawa kulluhum ñoom ñëpp ñoom yonent yëpp multamisun aji sàkku leen li rasulillahi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam xarfam tànk minal bahari si ñeerit aw restam wala minal bahari kon ci géej aw restam wala ñeerit mina déemin ci taw bu waame bu baaxi woon waaye taxaw la ñoom yonent yi la day fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam inda haddihim fa seen doyo min nuqtatil ilmi ci tomb xam-xam aw min shaklatil xikam wala maska njariñ mu ne ba léegi mi ngi misaal yonent yi li nga xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nun na leen maye ci mayam gi te wàññiwul dara ci mayam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tey mi ngi mel ni alquran lépp nga jël ci benn tomb wala nga jël ci benn maska lu des yëpp ba tey tamit wàññiwul dara ci may yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax nga ne waaqifuuna waaye taxaw leen la day fa yonent bi inda haddihim fa seen doyo min nuqtali ilmi ci maska xam-xam aw min shaklati xikam wala maska njariñ ne foofu moom yonent bi allazi mooy ki nga xamante ni tamma mat na maanaa dégg nga de baatinam wa suratuhu ak maanaa bata zahiram mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki nga xamante ni maanaam lu nëbbam lépp nekk na lu mat ba tey tamit lu feeñ ci moom yëpp lu mat la amul lenn lu manqué ci moom moo xam baatinam moo xam ba tey zahiram ba tey gannaaw loolu nag su mustafaaw topp mu tànn ko baari un nasamin aji bind mindee fi te mooy yàlla habiban mu nekk soppeem gannaaw ba ko yàlla defee mu nekk koo xamante ni ku mat la ci baatin ku mat ci zahir ba pare yàlla jël ko tànn ko ci mindee fi mu nekk dégg nga soppeem moo tax nga ne ba tey munazzahun ku ñu sellal la wala nga ne munazzahun ku ñu nocci la moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam an sharikin walis muy bokkaale fi mahasinihi ci rafetaram fa jawharul xusni maanaam cosaanu taaram wala nga ne fa jawharul xusni hursu taaram fii ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam xayru munqasimin duhul lu ñu mën a séddale mu ne moom nag taaram bi nekk na koo xamante ni taar la boo xamante ni amul kenn kuñ ko mën a séddaleeg bu mu tax na nga ne yonent bi dégg nga de yusufa alayhi salaam bu mu tax nga ne moom moo gën a taaru yonent bi ndax moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam képp ku yàlla bind rek moom moo la gën a taaru mais moom taar gi dafa ànd ak wegeel moo tax te yonent yàlla dégg nga de yusuf taaroon na trop mais taar gi àndut ak wegeel moo tax nga dégg si xisa yu bëree bëri yoo xamante ni nekk na ci moom ci wàllu dégg nga de jigéen ña wa ala kulli xaalin daal mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu bëgg wax rek mooy ñëpp moom moo leen gën a taaru gaa moom dafa ànd ak dégg nga de wegeel moo tax kenn du ko sonol nit ki lépp loo ko jege ak loo ko sori ñëpp ñoo yem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax nga ne mën a saxun ku ñu sellal la wala nga ne mën a saxun ku ñu nocci la an sharikin walis muy bokkaale fi mahasinihi ci dégg nga de taaram fa jawharul xusni nag cosaanu taaram wala nga ne fa jawharul xusni hurusu taaram fii ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam xayru munqasimin duhul lu ñuy séddale mu ne daam na nga bàyyi nag maa li nga xamante ni iddaadu oote na ko an nasaraani fii nabihim seen yonent bi te mooy yonent yàlla Isa ndax nasaraani ñoom dañoo waxoon yonent yàlla Isa yàlla la ba tey tamit Mariama yàlla la
moo tax mu ne loolu yonent bi mën nga ko askane lépp lu la neex ci rafet ci taar ci baax ci tedd nga ci lebet ci lépp mais nag bul masa bu ko masa oowee li nga xamante ni nasaraan nga ñoo ngi koy si yonent bi te mooy yonent yàlla Isa alayhi salaam moo tax nga ne daa na nga bàyyi nag maa la nga xamante ni daa du oote woon na ko an nasaraani fii nabihim seen yonent bi waxkum na nga atte bi ma siita lépp lu la neex madaxam ci tàgg fii ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxti kim ta nga xarañee ko nag ta nga xarañee ko mooy bul wax ba wax lu ëpp loo xamante ni dégg nga moo tax nga ne ba tey wan suub na nga askane ila zaatihi jëm si jëmmam mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa siita lépp lu la neex min sharafin ci tedd nga ba tey wan suub na nga askane ila xadrihi jëm ci darajaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa siita lépp lu la neex min azamin ci màggaay alayhi salaatu wasalaam ba tey ñi mel foofu suñu darsu tay bi di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jamian